Yaay Mbaba Jalile Mbaba Jalile no Bilay Domou Mbacke waxal Mbaba Jalile boy ñaan Bilay Samba yaa ne ngando Mbaba Jalile ndeysaan tur bi nga gis nag tur bi caatu maa na ba gi noonu ndeysaan boo koy caatu may nag wala li muy demee la ilaha illallah lii bu doon lii lan la
kooku mooy caatu maye nab acca kan ak kan waaw waaw nga ni cay nga jëlee dama cey lii maa la wax loolu caatu maye nab nga ni ndeysaan boos waaw waaw cey lii dama ni bébé ama digg la di remercier yéen ñëpp waaye dama ni le 20 mars Domou Mbacke day jël le 20 mars Domou Mbacke day romb fi nga xam ne maa jàll gaamu fii ci Mbacke Bawol waaye jàkkaarloog Domou Mbacke mu doon def open press am di waajal li nga xamante bi mooy combat bi nga xamante bi mooy dox ci digganteem ak Boubou Thiaski Domou Mbacke ñu ngi laa nuyu di lay ziar fii ci Mbacke Bawol. waaw maa ngi lay ziar Alaaji Ndiol si ki Bour Géwal maa ngi leen di ziar yéen di leen bëggee di nuyu waa Mbacke gépp ak li ko wër ak waa Touba di ziar ñëpp. waaw ñu gis ngay préparé benn combat ba nga xamante bi grand combat la grand combat nag du gan ci yow ngay jàkkaarloog ki nga xamante bi mooy Boubou Thiaski mosu ñoo gis nga am adversaire ba nga xamante bi dafa njoole ñu Boubou Thiaski tey lan nga paree li nga xamante bi mooy sa combat ak Boubou Thiaski. waaw wax bu am solo nga wax mosu ñoo gis ñu am adversaire bu mel ni Boubou Thiaski loo fekkewul moom fekke woo ko waaye ku ne gis na la joor bu kees moo gën a njool Boubou moo gën a diis Boubou yaakaar naa ni te niñ ko def ku nekk gis na ko. ku ne gis na Golbin Fara ñu nag moom Iba Mar moo gën a njool Boubou moo gën a diis Boubou ku ne gis na niñ ko def kon dañ ne foo faree doom rek comme ni ko suñ champion bu mag bi waxee woon Bombardier waaw sëñ Fallou Boubou jaaxaluñu. lan moo tax nga ne Boubou jaaxalu foo teg loolu. waaw fi ma ko teg mooy ci entraînement rek ànd ak suñuy coach ku ci mel ni Tidiane Ndiaye Omar Badji Moustapha Ndiaye xam nga ñoom coach Baara Mbaye xam nga ñoom Pam Ndiaye staff bi ñëpp loolu la rek entraînement ak déglu suñuy ndigali coach foofu rek lañ ko teg. Domou Mbacke yaa ngi bëri mbër ma nga xamante bi dafa indi rakam nga daan ko nga yóbbu sa rak mu daan ko nga indiwaat sa rak mu daan ko
mu indiwaat rakam nga daan ko est-ce que xam nga li leen boole 2-2 lan wax tey ngeen war a dajawaat est-ce que yaa ngi bàyyi xel ki nga xamante ni moom ngay dajel muy Boubou Thiaski yow doomu Mbacke. waaw mais ñun comme ni ko booy waxee ragaluñ loolu parce que doomu Mbacke lañ te deretu Mbacke mooy daw si suñu yaram te luñ nar a ragal rek dañ koy bàyyi te yaakaar naa ni góor bu demee ba takk ngeem ni mbër laa ragal munu ko nekk ku doon mbër rek munoo nekk ragal beneen bi tamit mooy li ñu boole dafa bëri. lan moo leen boole. entre man ak moom règlement de compte la comme ni ma ko waxee woon si signature bi nee naa ko bi may xale da nga maa lebaloon loo xam ne baaxul te xale kenn du ko lebal lu baaxul. lan la leen lebaloon. parce que dem naa di bëri dëkkam ànd ak samay doomu nday nekk xale bu ndaw taseeg tampon muy rakam. mu bundu xataal ñu bundu xataal bu ne def ñu lu nekk. mu wëlbati ko waat indi zos. loolu fan la xew woon. biir Thiaski biir dëkkam ma jàpp tampon duma ko daan ko. est-ce que. mu indiwaat zos. ma duma ko daan ko. mu ñëw fekk ma Touba Fall ma dem ba final mu taxaw ni ñaari mbër yi des demi final ku ci bëre ak Domou Mbacke final da lay daan tas leen làmb ji. ma ne ko jëlal ngeem bu ñëw ma daan la mu bañ. kon nag maa ngi moom li ñu boole dafa bëri dafa ma lebal loo xam ne kenn du ko lebal gone te incha allah le 20 laa koy fajal sama bopp loolu noonu. le 20 ngay faj loolu nga xamante bi mooy maire mu yàgg mi nekkoon ci yow. loolu nga wax. moom maam nag daf may wax lu ne daf may naan mbëru gan ak faru gan ñooy yem moom mbëru gan la ci yow faru gan nga ci moom tamit faru gan la ci yow mbëru gan la ci yow est-ce que jël nga say engagement jàkkaarloo ki nga xamante nii mooy Boubou Thiaski. waaw su ma ko jëlutoon du ma ko jël parce que nag dama bëreeg samay moroom daan leen gars yi ni noo des na ma jël samay rakk daan leen ni samay mag may leen ma sens ma ñëw Cheikh Niang may ma sens yàlla dogal ma am ndam ci kawam moom tamit ñu war a jëflante ma ne leen bëréew ma ku dul Boubou comme que nag maa jël engagement di jëluma ku dul Boubou kon xam naa li ma war ci bis bi. est-ce que yow li nga daan Cheikh Niang ci Cheikh Niang daan Boubou Thiaski ñaari yoon moo tax nga bëgg a jël ki nga xamante ne mooy Boubou Thiaski pour leeral sa yoon wala lan. non lamb du loolu lamb du loolu amul maa daan kii daan na kii lamb du loolu. lamb moo ñu boole man ak moom actuellement ñu war a jëflante war a bële man ak moom ñoo fi nekk. ba ñax ba gars yi ñoo ni combat derby moo nekk nii. waaw te góor nag bu ñemee lu miti dëgg-dëgg day jël chaque jour loo xam dañ naan du ci génn. dëgg la waaw te ci kattanu yàlla dama ciy génn. gëm naa loolu. dama koy daan ci kattanu yàlla bu xeexee dama koy duma. bu bëree bu xeexee dama koy duma billaahi fii laa ko su bëree ma daan ko. waaw làmb la rek ñun Jurbel ñoo ñu nàmpatal ñoo ñu yar ci làmb tey ñun luñ am ci làmb rek njaareem bëri na loo xam ne mën naa wax moo ko def ci ñun foofu lañ mbappate fa lañ jàngee tey niñ amee Mbàkke ay nit am fi ay papa am fi ay lépp noonu lañ ko amee njaareem am ñu ay nit yu baax yu ñu suñ borom booleeg ñoom yee làmb ji ñaanu ci yàlla sax ay c'est-à-dire ak seeka yooyu noonu jël bu set wicc daan boo xamante ni arbitre mënu ci dara kenn mënu ci dara kenn du ko laam-laamee point barre. waaw mais fas bi sama doom nday Baara Seck moo ko indi. ñoo ngi ko ñàngoor yeew. xam nga ñun suñ koñ ko ñu sëval la parce que suñ père bi moo si na Seck jël na lu nekk kooku moo daan war mën a ak Adja Cuuc ak yaa jee déggoo ñaan doomu Lion doo cardine sardine woo autorité yi ne Mbàkke gépp bàyyiwuñ kenn na ñëpp ñëw jàpp suñ père Abdou Aziz Ndiaye xam nga ñu ngi koy woo moom it di woo ñëpp bàyyiwuñ suñu limee dañuy juum pour incha allah rabbi le 20 suñ duggee njaareem ñu xam ne doomu Mbàkke yi ñëw nañ di nuyu nag sama père sama papa sama xarit sama lépp père mun Ndiaye borom Gambia du ma taay di ko wax di ko ñaan yàlla defal ko jàmm sëñ Ibrahima Modou Sarr waagaan borom QTV ah di ziar ñëpp daal di leen bëgge ñoom maam jibi gars yi waa Gambia people gépp ma leen di bëgge di leen saawdaat sama booy ma nekkaloon foofu di tërën ñoom Lion Noir ñoom Sew 10 école lit njoogu ja bàyyiwuma kenn coach Tidiane Ndiaye laay commencé comme ni ma koy waxee Omar Badji Aynou Sarr Boy Niang Modou Diamaguène Sopay Galas xam nga Pape Bombe ak Pape Diaz sama doomu nday nga xam dafa may teg lu mit yërëmu ma nee naa ko bu combat bi jàllee dama lay delloo fa nga jóge woon waaw di bëggee ñëpp di nuyu sama doomu nday laay Kara moom it mu ñëw bis bi xam nga di ziar fans club doomu Mbàkke yëpp di bëggee ñëpp sama doomu nday Tafa Ndiaye moom du ma ko sant du ma ko gërëm moog Leyti Diop ñoom ñooy man maay ñoom lu ma nekk suba ba ngoon jot ñoom ñooy doxal ñoo naa ma defal lii ma def bàyyi lii ma bàyyi ñoom ak Aynu ak Maam Mor bàyyi laat Seck du ma taay di ko wax moom it di ziar ñëpp di bëggee ñëpp wasalaam